te taalibe ak sëriñam taalibe mook soldat bi engagé wu ñooyam et la discipline fait la force principale des commandements boo demee ngay topp discipline ba mooy waral la ka lay commandé bëgg ci yow ngeen man koo am te boo sooboo ci tariixa ñëw ci sëriñ ni ko jox naa la sama bopp yaag subalterne bu ñëw ci kanamu commandant yéena yem walaye si mu ni Maodo ko waxkat jëf Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu moo wax ni taalibe dañuy sàkku ci moom mu am discipline digganteem ak sëriñam min al muridi tutlabul aadaabu fi xaqi cheikhin te du Maodo rekk ko wax dañu ko wax ba pare ni du man dong